Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen Alhamdoulilah TV la rek ñu àndaat ak yéen ci seen beneen numéro bu bees tàq bu am solo macha allah du ma wax bu bees tàq sax ndax yaakaar naa émission bi miin ngeen ko mooy nitukaay soxna yi te nag ñu ciy dalal nag association bu am solo waaye laataa boobu rek dañuy nuyoo di ziar waaye nuyoo beeg ziar bi dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom sëñ Mouhamadul Bachir maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbacké Balla te di ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom mbég meg taar mi naka noonu itam lay ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax a baax Fall Yaram te di ko ñaanal mu yàgg fii lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjor yoon wi maa ngi nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp fu waaye mën a nekk rek maa lay nuyu ci la ziar di nuyu ñëpp rek ñu nekk fii nag ci barabu tedd bii di Massalikul Jinaan di barab boo xamante ne nii ci barabu Serigne Touba yi la ñu ànd ak yéen nag ci association bu am solo muy yaa Saalix di suñuy invité ñu ngi nii toog suñu wet xam naa laata ñuy xuus ci jotaay bi rek dama leen di bàyyi ñu nuyoo ziyaare xam naa damay njëkkee ci ki nga xam ne mooy présidente bi rek di soxna Amina Saliou doog a njëkkee nag ci vice président bi di Seydina Omar soxna Amina ñu ngi lay nuyu ji la ziyaar te ji la bàyyi xanaa nga nuyoo bokk julli li ñuy seetaan rek. asalaamaaleykum ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax onge bilaay mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim di wax jërëjëf Serigne Touba jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal sëñ Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu sëñ Touba gépp di ñaanal sëñ Cheikh Jëmm Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak maam Cheikh ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak jullit bi yëpp ak mindeef yëpp di ñaanal sëñ Aziz Abo Madiana mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak sëñ Moustapha Aziz Abo Madiana. macha allah soxna Amina ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di rafetlu sa dugg si xanaa kon dañuy jox kàddu gi rek Seydina Omar mi nga xam ne mooy vice président mu daal di nuyoo ziar mbokk jullit yi nga xam ne ñoo koy seetaan Seydina Omar ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la dalal fii ci Alhamdoulilah TV ñu nekk tey ci barabu tëdd bi di Massalikul Jinaan ñu lay bàyyi nga nuyoo. waaleykum salaam wa rahmatullah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké di xalifa général kullu murit di nuyu sëñ Cheikh Jëmm Fall xalifa général Baye Fall yi di nuyu sama sëriñ di sama buntu Serigne Saliou di Serigne Cheikh Saliou di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. ñu ngi lay nuyu soxna Yacine di nuyu waa Alhamdoulilah TV di leen sant bu baax a baax ba si kanam incha allah. macha allah nuyoo bi am na solo lool ñi ma toogal nag ni ma leen ko waxee sànq rek ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi ci association bi nga xam ne yaa Saalixa la tudd ñu tuddee ko Serigne Saliou nekk nag ay jàmbaar yoo xamante ne nii dañoo jóg temm rek ngi liggéey Sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké di def ay don ak ay ndimbal waaye loolu incha allah rabbi bu ñu gënee xiis ci jotaay bi rek bu ñu ci gënee xuus loolu yëpp dina leer ci seen bopp xanaa kon dañuy njëkkee ci soxna Amina Saliou mi nga xam ne mooy présidente association bi soxna Amina bëgg nañoo xam association bi kañ la taxaw. waaw soxna Yacine ñu ngi nuyu bu baax suñuy ñaari waajur. macha allah di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax dañ ñoo jàppale bu baax ci liggéey bi. association bi nag bi ñu ko tàmbalee def na 1 an et demi. 1 an et demi la def waaw. macha allah def na 1 an et demi. bëggoon nañoo xam association bi yaa Saalixa bi fan la jógee ndax yéen a ko tuddee seen bopp wala dañ leen koo tuddee. waaw dañuy sant bu baax sax di santaat bu baax ndax murit moom. bu liggéeyee te amul ci ndigal tamit daanaka liggéey ba day suuxee. waaye sant nañ bu baax ba ñu sëñ Mountakha joxe ndigal. ci liggéey bi. depuis le 12 septembre. yaa Saalix nag ñëpp xam nañ ni sëñ Saliou moom. sunu génération ñëpp sëñ Saliou lañ xam. waaw ci njabootu sëñ Touba gépp moom lañ ci gën a xam moo tax sunu lépp ñu jox ko. moo tax ñu tuddee ko association bi comme moom dafa bëggoon tout tànk yi. te liggéey bi dafa basé wu ci xale yi tawat ak ndongo daara yi looloo tax ñu tuddee ko yaa Saalix. macha allah loolu am na solo comme ni nga ko waxee rek murid moom jëfee ndigal day lu am solo ndax maam Cheikh Ibrahima Fall doon na wax naan ndigal caabi la su ëppee du tijji waaye itam bu yeesee du tijji waaye nag liggéey moom bu ànd ak ndigal rek day gën a taw féexe kon daal maanaam dem ngeen ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba mu jox leen ndigal ci liggéey bi. kon loolu moom macha allah dafay dal xel. soxna Amina Saliou bëggoon nañoo xam maanaam association bi lañ mooy ay yëngu-yëngoom. waaw soxna Yacine loolu moom dañ ciy sawar pour tontu ci ndax association bi comme niñ la ko waxee rek xale yi tawat ak ndongo daara yi ñoom la ñuy jàppale. macha allah
ñuy nag ñi ci nekk ñëpp nag daanaka ay tout tànk lañu. ñëpp am benn but bi mooy liggéeyal Serigne Saliou ci tout tànk yi. looloo waral sunu yëngatu. yi ñuy def. lu ci ëpp nag ñu ci bëri bu ñu amee comme genre anniversaire. ñoom dañuy préférer woo seeni nit ak seeni mbokk ak seeni xarit ak am di jàmm. ñu jaar di def yóbbu ko ci hôpitaux yi wala ñu yóbbu ko ci daara yi. lu mel ni 6 juillet passé soxna Aïda mu sëñ Saliou moo doon def anniversaire am. macha allah daal di koy wax ay nitam ñëpp ñu daal di dem Albert Royer Fann. yóbbu fa ay ndox ay couche ak ay meew. ndax barab yooyu day jar bu baax nit ñi di ci bàyyi xel. ndax Albert Royer Fann lu ci mel ni crèche dafa xaw a doy waar boo fa demee sax sa yaram bi day daw. ndax xale ya fa nekk seen oxygène yi. infirmière ya fa nekk nee nañ eau pure la ñuy utiliser te ñu bëri bàyyiwuñ ca xel donc ñu ngi woowaat ñëpp rek ñu jàppale ñu bu baax ci liggéey bi macha allah wax nga nag lu am solo li ma gën a marqué nag ci wax ji mooy da nga ne kuy fête anniversaire am ku nekk rek day def ay don yóbbu ko ci hôpitaux yi muy lu am solo nga xam ne anniversaire moom yaakaar naa ñëpp baaxoon nañu buñ ko dee def dañuy commandé ay gâteau invité seen i xarit ak seen i am di jàmm daal di maanaam bégal xol yi waaye yéen amu leen ci benn xalaat lu maanaam di def ay don yóbbu ci hôpitaux yi kon macha allah loolu moom day lu am solo loolu moom beneen jàngale la boo xam ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax te ci sa biir kàddu tamit nee nga da ngeen di jàppale ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpitaux yi am ay jafe-jafe ay garab wala maanaam jafe-jafe faju ak yooyu daal ma bëggoon xam ne da ngeen am collaboration ak hôpital yi da ngeen am ay contact ba léeg-léeg bu amee ko fa nekk am jafe-jafe garab dañ leen di woo wax leen ko wala yéenee dem di def seen propre gëstu ci hôpitaux yi. waa soxna Yacine lu si ëpp nag li ñuy dem hôpital Albert Royer la parce que fii Dakar pratiquement Sénégal sax xale yi bëri foofu la ñuy fajoo. Albert Royer bu Fann. Albert Royer bu Fann moo tax ñu ci bëri am nañ suñuy numéro suñuy coordonnées. ndax gàmmu rek dañuy yóbbu reer. gàmmu def nañ ko daaw def nañ ko aussi ren tamit. dañuy yóbbu tamit ay yeneen don dañ koy def waaye comme association bi dañuy def chaque 2 mois dañuy def activité association bi comme chaque 2 mois d'accord comme association bi chaque 2 mois dañuy def activité léegi dañuy def mois bi bu ñu demee ci hôpitaux yi mois bi ci des dañuy dem ci daara yi bu ñuy dem ci daara yi nag dañuy yóbbu ay saabu eau de javel mada suukar yenn xeet yi nga xam ci ndongo yi dañ ko yittewoo ñu daal di koy yóbbu ci daara yi waaye lu ci ëpp jafe-jafe yi ci au niveau bu ñu amee malade la ñuy sonal ndax ñun à part Serigne Saliou amul ku ñu jàppale. yéen a ngi dem ay Xelcom tamit. waaw dañuy dem Xelcom tamit daara yi nga xamante ne dañoo yor ay taalibe ak yooyu. waaw ñi ngi dem Xelcom ñi ngi waajal sax le 23 janvier bi incha allah dañoo war a dem ziyaare ji sëñ Cheikh Saliou yóbbaale dund. ñu nuyu waale bu baax Serigne Saliou mu sëñ Cheikh Saliou mu sëñ Saliou Mbacke. di nuyu sëñ Cheikh Silla borom jàmm ak njariñ moom mi nga xam si mi ngi ba Touba. moom wax dëgg yàlla koo xam ne la li muy dundal ci ay taalibim dafa bëri kooku xam nga ne jar naa jàppale. di nuyu sëñ Saliou Sall. ak Baye Touba Faye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ak sëñ Mame Cheikh Ndaw. macha allah soxna Amina Saliou yow nga xamante ne yow yaay présidente association bi xam naa kon sa numéro dafa mel ni 640 la 60 64. ci képp koo xamante ne yor na malade mu tëlee ci ay garab wala lu mel ni ay jafe-jafe faju rek ak képp koo xam ne bëgg ngaa soutenir association bi jàppale leen. soxna Amina Saliou mi nga xam ne mooy présidente bi numéro 77 la 640 60 64 ñu ciy woon nag bonne volonté yëpp ak murit yi nga xam ne ak jullit yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi te def lu baax rek tax leen jóg association bu jar a jàppale ngi nii présidente bi nag numéro mi ngi noonu képp koo xamante ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek ci numéro boobu nga koy woowee xanaa kon dañuy jàll ci Seydina Omar mi nga xam ne moom mooy vice président bi Seydina Omar bëggoon nañoo xam ndax da ngeen am ay partenariat yu leen di jàppale ci association bi wala yéenee dem ak seen propre moyen. waaw jërëjëf soxna Yacine ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax di la sant di rafetlu kàddu yi bu baax a baax di ñëw si laaj bi ñu laaj waaw fu mu toll nii de soxna Yacine amaguñu benn partenaire ginnaaw Serigne Saliou bi ñu liggéeyloo amuñu benn partenaire fu mu toll nii waaw amaguñ ko waaw macha allah waaye nag am ngeen partenaire bu mat partenaire muy di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké macha allah
te am naa yaakaar ne incha allah rabi partenaires yëpp dinañ ñëw ndax nit ñi moom lu baax rek lañ bëgg te yéen da ngeen di dox ci diine di dox ci lislaam ndaxte liggéeyal sëñ Touba moom dafa yaatu te li ngeen di def mënut a weesu liggéeyal sëñ Touba ndax fekk sax jullit bu xiif nga jox ko mu lekk rek dara gënu koo rëy rawatina nag fekk ku feebar am jafe-jafe garab ngeen taxawu ko ba mu faju loolu macha allah day loo xamante ne lu kawe la ci suñu borom kon am nañu yaakaar bu baax ni partenariat yëpp dinañ ñëw ndax murit yi ñoom ñu ngi ci dëkk bi ak jullitu yàlla yi nga xam ne lu baax rek moo leen tax a jóg ñu ngi ne xuus ci dëkk bi ñu ci bari nag dañoo xamul fi ñuy jaar waaye xam naa bu ñu jógee ci lii rek du ñàkk dinañ xam ban yoon la ñuy jaar ki nga xamante ne moo di Seydina Omar ba tey ci vice président association bëggoon nañoo xam yan jafe-jafe ngeen di dund ci association bi ndax xam nga association yor ko yombul ndax moyen la laaj ak contact ak yu bëree bëri bëgg naa xam ne jafe-jafe ngeen ciy dund waaw soxna Yacine ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti waaye nag képp kuy liggéeyal suñu borom moom maanaam séntu si jafe-jafe am nañ ay jafe-jafe parce que ku nar a liggéeyal yàlla si jaamu yàlla yi nga xamante ne daara ku dul suñu borom mënu koo yor hôpital kazalika maanaam da ngay xool nañ sunu ministre sax dañ ci lottu ndax metti waaye di ñaan rek maanaam bonne volonté yi nga xamante ne yor nañu seeni alal te bëgg liggéeyal yàlla ci jaamu yàlla yi ñun tàllal nañ ñëpp loxo waaw di woowaat ñëpp rek maanaam ñi nga xamante ne ñëpp rek moom suñu borom mooy tax ñuy jëf waaw ñun moom daanaka buntu bi tëjaluñu ko kenn waaw am nañu ay jafe-jafe nag waaye nag ñu ngi ci santaat bu baax ndaxte lépp lu ñu sumb rek buñ demee ba ci cëppaandaw bi rek dañuy gis suñu borom maanaam dimbali nañu ba lépp day daal di yemb waaw lu ko mel ni soxna Amina maanaam ak waa association bi ñoom ñëpp daanaka boo xoolee veillu liggéey bi sax da ngay gis ñu bari daanaka dañuy yor ay këllëg di dugg ci dëkk bi di def ay màjjal pour ñu mën a yóbbu ay jumtukaay daal waaw di ñaanaan ñëpp rek maanaam ñu ñëw dimbali ñu rek ci liggéey bi waaw ñun daal loolu lañ ci gën a soxla daal dëgg la macha allah Seydina Omar mu mel ni sax am na ay seeni vidéo yu ma seetaan ngeen gis naa leen tamit mel da ngeen yóbbu ay reer ci hôpitaux yi waaw ay reer yu ngeen di def di ko yóbbul ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi loolu it macha allah lu am solo la bëggoon nañu nga ñëw foofu tamit waaw bi passé gàmmu bi passé ñu ngi woon Albert Royer yóbbu fa ay reer comme ni ko soxna Amina souligné sànq rek day loo xamante ne ñoom dañ koy soxla bis boobu noonu parce que ñu bari dañ leen di xaw a fàtte te ñi fay nekk da ngay gis ne bu ñu àndee xéwal yi da ngay gis ne ñoom ñaan ñi lay ñaanal kon da leer na ñii nii soxla nañ ko waaw ñun daal xam naa ne hôpital yi moom bëgg nañ mu gën a yaatu it bëgg ñoo yem Albert Royer kese waaye nag li ma la wax sànq rek maanaam dañoo am jafe-jafe maanaam tuuti financement waaw buñ ko amee nag moom dañ koy gën a yaatal di dem si hôpital yi di dimbali néew ñu doole yi parce que fu mu toll nii daanaka loolu mooy priorité fu mu toll nii nit feebar war a faju surtout ay xale mag sax mën naa dëkku feebar waaye xale moom mënu koo dëkku dëgg la waaw dëgg la jërëjëf dëgg la macha allah Seydina Omar bëggoon nañoo xam tam association bi képp koo xamante ne bëgg nga cee tàbbi fan ngay jaar waaw association bi moom li ma la wax sànq rek maanaam tëjuluñu bunt bi kenn numéro yi ñoo ngi fii ku jaar si soxna Amina mi di nga fa jaar même membre association bi ñoom ñëpp daanaka. dafa mel ni sax yow Seydina Omar xam naa balaa ñoo gën a xuus rek. yow mi nga xam ne yaay vice président bi tamit. dafa mel ni yow sa numéro. 77 la. 120. 69 07 waaw. waaw 70. 891 74 75. waaw kon képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Seydina Omar. ngir bëgg a tàbbi ci liggéey bi ci association bi wala nga am ay dons yu leen bëgg a jàppalee rek ak lu mu mënti doon wala mu am ay koppar yu leen bëgg a jàppalee. nga jokkoo ki nga xam ne mooy vice président bi di Seydina Omar numéro mu ngi nekk 77. 120 69 07. wala nga def expresso bi 70. 891 74 75 ngeen fa jaaree rek ngeen mën a jokkoo ak moom. pour lépp lu waaye bëgg a barkeeloo ci liggéey bi rek. incha allah ndax yittewoo nañ ko te soxla nañ ko lool ndax mbir mi dafa laaj tamit ay koppar. ay koppar waaw macha allah ay koppar. Seydina Omar. xanaa ko dañuy jàll ci soxna Amina rek ba tey. incha allah waaw soxna Amina li ma bëggoon a xam mooy lan moo leen ban xalaat maanaam lan moo indi sa xel dem ci wala seen xel dem ci laay wax sax ngeen di yóbbu ay reeru gàmm ci hôpitaux yi dafa jékki-jékki ñëw ci sa xel wala da nga am loo dund lu waral ngay def loolu wala da nga gis daal ni hôpitaux yi dañ leen di faral di fàtte léeg-léeg ci bés yu mel noonu lan moo indi xalaat bu rafet boobu. soxna Yacine dama koo dund ak sama waajur bu jigéen mu feebaroon entré woon hôpital mu tombé gàmm
hôpital ba nag mel ni du gàmmu. sama sëriñ sëñ Moustapha Aziz daanaka daan ne ma yónnee ma koppar ma jënd ci ay fruits ak xeetum boisson daal di koy joxe. jour boobu ndeysaan saal ba feesoon del ñuy ñaanal sama yaay. bu baax sama yaay na ma nag bul ko bàyyi. del def chaque année ngay def ay reedu yombu gàmmu tombeek nag association bi juddu. ñu daal di ko ciy boole. di ci sant bu baax nag sama mag Yacine Mbaye ndax moom day jàpp bu baax ci association bi. waaw ak ku ci mel ni madame Sow. Ndeye Aram Diop. ak Soxna Ndiaye depuis France. ñu ngi leen di sant bu baax ndax Soxna Yacine dafay jar ñu bëri nga leen di sant ndax. mais am na ñoo xam ne fi mu ne nii tembe ñu ngi leen di jàppale tamit ndax du ñàkk xëy na même bu ngeen amoon partenariat ñàkk am na ñoo xam ne tamit ñu ngi leen di jàppale côté finance wala côté xalaat bu rafet ak yooyu daal wala ci ay dons. waaw ku ci mel ni Morital. lu ci bëri nga xam ne Babacar Sampil moo ma booleeg moom. lu ci bëri bu ñu amee ay cas ak Pape Saliou Sy surtout Pape Saliou Sy da ciy jàpp ku ci mel ni Mohamed Naaru Bamba. ak Cheikh Omar Bamba Diop. ñoom dañuy jàpp bu baax a baax ci liggéey bi ak docteur Diop. Mbour ak Matar Fall. ak sama papa bu ñuy wax monsieur Mbaye te mu nekk directeur SIGA. moom tamit da ciy jàpp bu baax a baax. waaw am na aussi ñoo xam ne si ñi ngi nekk ci côté bi ma dëkkee ku ci mel ni monsieur Diama. moom bu amee cas tamit da ciy jàpp ak docteur Mbaye pharmacie boobu nekk sunu koñ moom tamit. da ciy jàpp ak taalibe sëñ Saal bu mel ni Pullo ba moom it da ciy jàpp. ak Alioune Faye da ciy jàpp bu baax a baax ak surtout Massamba Gueye directeur Xayral Baraya da ciy jàpp waaw ak sama benn cousin bu ñuy wax Pape Massal Ngom moom day def souvent bu ñuy dem ci hôpitaux yi mu taal oto mu yóbbu ñu waaw ñoom dañuy jàpp bu baax ci liggéey bi waaye tamit du doy Soxna Yacine ndax fi mu ne nii ñi nga am benn cas boo xam ne boobu ba tey ñu ngi koy traité te sotteegul benn xale bu jigéen bu damm double fracture la am ñu war ko opérer depuis Camp Thiaroye ji ci laajte 259 000. ñu ngi ciy woo nag bonne volonté yëpp. waaw surtout aussi Soxna Yacine di gërëm bu baax sëñ Moustapha Kane xasaayit mu nekk ba Touba TV ndax suñu jotaay tey bi moom moo ko waral moom it day jàpp bu baax ci liggéey bi waaw waaw nit ku baax la macha allah. waaw Soxna Amina loolu am na solo kon fi mu ne nii mel na ni soxla taxaw na bu urgent nag ndax. koo xamante ne dafa am damm double fracture la am ñu war ko opérer ñu soxla 259 000 kon yaakaar naa lii cas bu urgent la kon yéen ñi nga xam ne yéenee bonne volonté yi na ngeen jóg gaaw jàppale association bi nga xam ne ñooy yaa Saliha ci cas bu urgent bi nga xam ne am nañ ko ci ku ñu war a opérer double fracture 259 000 ak fi jamono tollu tembe loolu nekk na lu xaw a doy waar te ñoom dañoo nekk ay ndaw wax dëgg yàlla seen xel nekkul ci lenn lu liggéeyal Sëñ Tuubaa def lu baax ndax tey bu la neexoon li ñuy def nii ñu maanaam mu bañ leen cee fekk bu la neexoo nekk ci leneen mais defuñu ko dañoo dajale seen i dërëm ak seen i fukki dërëm ak seen i ñaar dërëm majjal sax dañ koy def ngir maanaam di taxaw ñi malade yi ak ñi nga xamante ne ni dañoo am problème mu ordonnance ak di yóbbu ay reer ci hôpitaux yi rawatina guddi gàmmu di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad seen xel dem ci ñuy togg ay reer di ko yóbbu te xam ngeen ne jox benn jullit ñam rek rawatina ku xiif tiyaaba ba ci nekk kenn xamul nu mu toll rawatina na guddi gàmmu nga xam ne day guddi goo xamante ne ki ñu ko jagleel muy Seydina Muhammad sang-sang yi nga xam ne lu yàlla bind moo tax ki nga xamante ne nii ci leeram na yàlla sàkkee lépp kon damay woo bonne volonté yëpp fu waaye mën a nekk rek ci réew mi bitim réew nañ ñëw jàppale association bi nga xam ne mooy yaa Saliha ndax kat wax dëgg yàlla macha allah daal tubarkalla bu ngeen déggee lii ñu souligné léegi ci soxna Amina Saliou di présidente bi ak ki nga xamante ne mooy Seydina Amadou vice président bi xam ne ñii kat ñu jar a jàppale lañu ndax lu baax rek moo leen tax a jóg te nit nag bu nekkee ci lu baax da nga koy jéem a jàppale jéem ko encouragé soxna Amina Saliou bëggoon nañoo xam maanaam ndax am ngeen yeneen mbooloo yu nekk seen ginnaaw. waaw bu baax association bi ay jàmbaar lañu. ay jàmbaar lañ bu baax parce que ay xale lañu membres yi bari nañu ay xale lañu waaye ñoom dañuy def bu activité amee duñu am jàmm. tànk sottiwul ku ci mel ni Seydina Omar mii nga xam ne man daanaka awma Pastef waaye moom du lekk du naan du def dara tànk mbir mi sottiwul ak ñoom Marème maak ñoom Ndey Faatu Jaagaak mënuma lim parce que su ma limee damay juum ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu waaye am na benn soxna bu nekk Italie bu tudd soxna Awa mu Serigne Saliou moom da daan def foofu ay xéewalu Serigne Saliou léegi nag dafa ñëw ci association bi bëgg a collaborer ak ñun ñu ngi nuyu tamit bu baax soxna Alimatu Doucouré moom mu nekk Touba ca kanam moom it day def ñuy jàppale à chaque fois bu ñu amee cas ak Marie Sagna waaw macha allah kon xanaa lañu jox Seydina Omar micro bi rek waaw Seydina Omar kon nag ziar bi nga xam ne yéen a ngi koy waajal yaakaar naa le 23 la waaw
ci Xelkom. ci daara yi. waaw Xelkom ji ci ndongoy sëñ Saliou yi. ngeen di fekk ji Serigne Cheikh Saliou. jàmbaar yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké googu macha allah di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. nu ngeen di waajalee bis bi. waaw bis bi moom ñoo ngi koy waajalee si yóbbu lépp li nga xamante ne ndongo daara yi dañ koy soxla. bëgg nañu yóbbaale it addiye boo xamante ne it. maanaam pour dimbalee ko. Serigne Cheikh Saliou si daara yi. waaw di si woo ñëpp it maanaam ñu jàpp si am na carte barkelu yu ñu génnee woon. maanaam jox ko mbooloo bi. maanaam aussi tamit. képp ku si bëgg tàbbiit képp ku si bëgg tàbbiit maanaam mën naa jokkoo ak ñun si numéro yi nga joxe sànq. waaw parce que incha allah parce que le 23 daal lañ bëgg a dem. waaye bëgg nañu yóbbu xéwal yi nga xamante ne moom la ndongo daara yi soxla. ak addiye bi nga xamante ne moom lañ koy jox Serigne Cheikh mu Serigne Saliou pour dimbalee ko si daara yi. am na solo mi ngi noonu kon programme baa ngi noonu le 23 nag ñoom am nañu siyaar. war a dem na xel comme ni ma ko waxee sànq. association baa ngi nii. yaatu na membre yi ci nekk bari nañu. waaye nag doole ji dafa xaw a néew. ñuy ñaan nag ni ma koy waxee sànq duma ci tàyyi benn yoon ñii ñu jar a jàppale lañ. ñii ñu jar a dooleel lañ. ndax nit kat bu jigee nekk ci lu baax da nga koy encouragé da nga koy dooleel. te kat wax dëgg fa yàlla képp kuy jullit rek sa xol bi Serigne Saliou mi ngi ci. te Serigne Saliou dafa fees dell ak yërmande di ziar ñëpp di bëggee ñëpp di ziar nag waa Massalikul Jinaan xiit ma ci barab bi ñu nekk nga xam ne fi laa nekk di fi liggéeyal Serigne Touba di nuyu jëriñ Mbàkke yu fay bu baax a baax a baax di jël ziar beeg nuyoo bi teg ci loxoom bu baax a baax di nuyu ñëpp di bëggee ñëpp bàyyuma kenn di nuyu nag soxna Asukan sama yaay maa ngi koy ziar di nuyu Mbaye ak Cheikh soxna Aïssatou Diallo ziar naa ko di ziar soxna Aminata Michel Ndiaye maa ngi koy ziar di ziar soxna Ndew Xaadimu Rasul di ziar ñëpp di bëggee ñëpp rek te wax ni nag kàddu yi lépp lu ci jub di ziar tamit sama caméraman sëñ Ibrahima Diop maa ngi koy ziar di ziar waa Alhamdulilah TV équipe bi yëpp bàyyuma kenn di wax rek ne seen émission nitukaay soxna yi la woon ngeen ci ànd ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa xam naa dañ leen jox dig daje rek ci fan yi néew incha allah rabbi di leen fàttali nag commercial bi képp koo xam da nga am looy jaay bëgg koo fësal ak lu mu mënti doon marchandise boo mën a am bëgg koo fësal sama numéro dina affiché ci bas écran bi boo ma woowee rek dinañ ñëw fekk la fa nga nekk moo xam nga yor place ak lu mu mënti doon bu ko defee dinañ ñëw fësal li ngay jaay ba képp ku ko bëgg rek mën a xam fi muy jaar di leen bàyyiloo xel it yeneen émission yi am solo yi nga xam ne mi ci mel ni géewu nabi nga xam ne boobu jàngkat yee ko tax a jóg murit tijaan laayeen xaadar si karkat yeeg ñiy def zikaru ñaseen bàyyiwuñu kenn ak ñiy jàng xasaayit ak ñiy tagg yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp di leen jox dig daje feek fan yi néew rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.